mbokkum chef de village sama mag ñu koy wax sëñ Galaay Ndaw di koy yóbbante sama nuyoo ci Serigne Bara Mbacke moom si Moussa Beto di xalifa sëñ Mor Soxna Mbacke taawub Maam Mor Jaara di ko ñaan yàlla mu yàgg fi te wér di wax sama mbég ci lii ndax dafa mel ni man lañ ko defal ndax lii man la waroon te mënuma ko sama xel sax xalaatu ko woon li ma koy bëgg-bëgg yombut ndax lu toll nii yéen ji toll nii ku ko am jële ko fa sori te fu la neex nga mën ko faa def nga tànn Beto na fa nga koy def ñun amuñu mooy sant di gërëm di ñaan yàlla mu sotti te ñi ko tàmbali sottal ko te ubbi ko te ràppal ko barke borom Tuubaa lépp luñ ci yaakaar ba di ko def yàlla na ko yàlla yeggale ci ni ko waaye suñ njort tan ànd ko di ci jaamu yàlla tuñ ci def yàlla nangu ko barke Sëñ Tuubaa lu baax nag yombut waaye yàlla nañ ñaan yàlla rek yàlla yeggale nu ko tàmbali moom moo jafe waaye suñ borom ay yeggale yàlla na ko yàlla yeggale ñi ma mën tool yi it bëgg nañ lool ndax su fekkee dañ ci doon jaamu yàlla di bay di dundee di ci jaamu yàlla ba mu yàgg ñu bëgg a def juma ak daara day mel ni jaamu yàlla ga day continuer ñu santaat leen baax ndax comme am nañu jàppandal ba bañ mën cee jot ba lii mën cee am war na leen cee sant gërëm leen ci di leen ñaanal ñoom it lañ ci doon yaakaar ci ndam ak lépp yàlla defal leen ko ñun daal dañoo bëgg ba mënatu ñoo wax daanaka sëñ bi daal sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax yàlla na ko yàlla yeggale yàlla na ko yàlla yàggal yàlla na ràpp ci suñuy loxo bañ yeesaat ko ay yoon barke borom Tuubaa mboolem ko fekkee ubbi gi yàlla na nga fekk tàmbali gi yàlla na nga fekk ubbi gi barke sëñ Tuubaa te yàlla doole ci xéwal yu bëree bëri man nag danaa ci jaayante tonne bi ciment waaw jëm saw waaw mu ne dana ci jaayante tonne bi ciment waaw dinaa ci jaayante tonne bi ciment bu soobee yàlla waaw barke sëñ Tuubaa jërëjëf El Hadj Ñing mu yabal ma fi ak délégation bi ma àndal defe naa ni lim nañ ci ñenn waaye day njabootu sëñ Tuubaa fu ñu teew njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñëw fa loolu xam naa bu xol dee sedd suñu xol sedd na monsieur le maire it xolam sedd na guy ci lii ndax délégation bi mu ma àndal waa Madina Touré ñi ngi ci biir délégation bi waa kër sëñ Ahmed Saw bu Digaan ñi ngi ci biir délégation bi waa kër Cheikh Modou Fatma Fall ñi ngi ci biir délégation bi ñu ñëw fekk si leen man nag sama kër maam laa ñëw ndeke ci biir waxtaan wi laa xam ne man sama kër maam lañ ma yebal waaye suñ xel ma nga sedd ci ku jóge ci kër sëñ Touba jógee kër maam Thierno ñëw ci commune Cheikh Ibrahima Fall loolu xel sedd na ci kon maire xolam sedd na liggéey yu mos a sumb ci commune bi bii bokk na ci yi ko gën a ñor ndax fi ngeen ñëw ak li ngeen fi ñëwee muy néegub yàlla ak daara ngeen andi ko fii andi ko ci commune Cheikh Ibrahima Fall maire xolam sedd na guy yaakaaram it dolliku na ndax ab liggéey lañ ko jox defe naa ne kuñ jox ab liggéey njabootu sëñ Tuubaa ñëw dugg ca biir liggéey ba sam xel war naa dal kon xelam dal na yaakaaram dolliku na muy ñaan ci saa borom lii ngeen fi tàmbali yàlla nañu ko àggale ubbi ko mu ànd ko ak yéen ngeen tumbaat fi leneen àggale ko te lépp mu ànd ko ak yéen yàlla mën na ko yàlla na ko def lii ngeen fi wax léppit li muy baax maire moom jàpp na ni moom lañ ko defal ndax commune bii dama leen di wax ni commune maam Cheikh Ibrahima Fall la yàlla dogal lépp ci moomeelam la nekk ngeen ñëw fi def fi lii Cheikh Ibrahima Fall yëg na ko moom ngeen ko defal ndax diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima kenn lañ du ñaar kon li ngeen fi tàmbali lu rëy la ci ñun maire nag xam na ni liggéey bi ngeen tàmbali naa xam ne bis bi ngeen ko tàmbalee moom takk na ndiggam ànd ak waa commune bi yëpp ci liggéey bi dana ko xamal góor dana ko xamal jigéen bis bi ñu ko tàmbalee ba ñuy joxe ceeb yi maire mi ngi ko ànd ak yéen te du ci dellu ginnaaw man miit dib sët ci kër gi
nu ci maire taxawee ak i conseiller ak waa commune bi yëpp dinaa ci taxawee noonu incha allahu di ñaan daal yàlla na ko saa boom àggale ñu joxe suuf seet suñu xol sedd na ci ndax su ngeen ko joxe woon ci ñu jafe bu ko sëriñ si jotee te waxuñu ko duñu neex waaye yàlla dogal na ni ngeen ko joxee sedd na xolub sëriñ bi sedd na xolub maire kon chef du village yi ko joxe ak ñi ko moom a joxe ko maire mi ngi leen di sant ci loolu ndax lii kat ku ko xam yombal ko maire dina la ci sant kon maire mi ngi sant mi ngi gërëm mi ngi sant délégation bii nga xam ne moom la ma booleel nga xam ne lépp lu ñu yëkkati su fi nekkut duñ ni guddi na duñ ni naaj na dañuy daal di jóg rek def ni mu ko bëggee te rawatina woote bu mel nii kon maire sant na mi ngi gërëm ñëpp wax na ne liggéey bii nii ñu ko tàmbalee tey moom sasoo na ci tonne ciment dina ko ci joxe da koo tàmbali nag waaye daa bëgg ba bañ koy jébbale saa bu ñëwee lu ma am dina ko def ñun daal ay Baay Faal lañ dañuy taxani lu ñu am den ko cendi ndax ñun ngeen ko defal loolu nañ ko bind ci turu maire ak délégation bi mandal ñun daal ñi ngi taxani lu ñu am daan ko andi ndax ñun ngeen koy defal ñi ngi sant ñi ngi gërëm nag di ñaan saa borom ñu ubbi ko ak jàmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi sant bu baax di tuub